asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm di si jiital njiwtu kër gi laaj bugaan ñu ngi nuyu aussi Cheikh Bakary Niass ak soxna Masala di siyaare ñëpp tey dañu ñëw si la vie avant la naissance mooy dund gi xale bi dund si biiru yaayam ginnaaw avant muy judd ëmb nag ni muy commencé mooy retard règle mooy am noonu lañ koy constaté léegi nag comme moyens yi bari na da ngay mën nga def test de grossesse mu feeñal ko mu confirmer ko mais bu njëkk amul woon ay takk rek moo amul bu njëkk te it bu njëkk am na luñ bëri luñ umpale woon si biiru ku jigéen ki si ëmb bi ndax dañu yaakaaroon rek maanaam xale bi dès l'instant que œuf bi formé na muy nen bi formé na rek li ci xale bi daal maanaam nekk na nit déjà li dese mooy muy yokk ba si juróom-ñeenteelu weer bi moo tax bi échographie feeñee bi ko Ian Donald feeñalee en 1958 dafa def wane benn jéego boo xamante ni médecine moderne def na ko ndax moom dafa li ñuy wax les ultrasons ultrason bi nag lu muy jël benn sonde lay jël boo xamante ni da say wekk sa kanam li ñuy wax quast boobu mooy mel luy filmer biiru ku jigéen ki saa yu dajee benn obstacle rek benn mbir bu mu daj benn obstacle dafay am ay signaux yu muy renvoyer vers la source écran bi traduire ko sous forme lumineux plus obstacle yi gën a am solo nag plus ay images déformé wu ay mouvement déformé wu mais loolu ki ko mën a interpréter mooy un spécialiste fokk kii xool écran bi nekk ku xam ku ñu jàngal nu ñuy interpréter loolu mooy tax mën a traduire li image yi joxe loolu mooy échographie kon mu nekk lu am solo loo xamante ne bi mu amee dafa tax médecine mën na def benn jéego bu am solo moo tax léegi dañuy mën di contrôler lépp te it ñu ngi moo tax léegi dañuy propose jigéen ñi ndax dañ leen di gën dañ la naan lu ba néew na nga def ñetti échographie sa ëmb ñett bu njëkk bi ñu ngi lay conseil nga koy def si 12e semaine bi la fin de la 12e semaine mooy nekk fin 3e mois bi ñetteelu weer bi ndax boobu dafay permettre ñu mën a xam ban date la ëmb bi commencé loolu njëriñ échographie boobu ñaareelu écho bi danañ daal suñu sañoon ngeen koy def si 12e semaine mooy 22e semaine kon bu njëkk bi mooy 12e semaine deuxième bi yaa ngi koy def si 22e semaine bi mu correspondre à 4 mois et demi de grossesse 4 mois et demi boobu nag si la ñuy vérifier ndax organes yëpp ñu ngi en place ndax organes yëpp ci xale bi yëpp feeñ nañ ñu ngi en place ñetteelu échographie moom nga def si 32e semaine bi mooy fanweeru semaine ak ñaar mu tolloog fin 7e mois bi juróom-ñaari weer bi kooku nag dafay permettre ñu xool ndax croissance su fœtus bi su baax na croissance baax na mu war a toll na ni ndax position ba mu nekk baax na ndax aussi organes yi jot nañ seen maturité màgg nañu war a màgg kon loolu njëriñ échographie kon loolu dañ koy conseillé jigéen bu ne kon jigéen ji dès l'instant que mu ëmb rek war na wuti sage-femme bu koy suivre si na ko bu koy suivre ba kanam am doom man yàlla def na su may faj nit sax ba nga jël ëmb rek libéré naa la li des rek xanaa conseil lay doon si alimentation yooyu mais les des moom wàllu docteur lay doon tey ñu ñëw si ñaari question ginnaaw bu ñu waxee si loolu danañ ñëw àggale ko si beneen émission ñu ñëw si question bu njëkk bi daal kii nee na ay bëtam moo lëndëm dafay gis daal day gën a lëndëm tout le temps utal nebedaay rek su nga fa nebedaay saa yoo lekkee rek mooy saab-saab nga wut si kudd bu ndaw ba mu raase def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla di nga am jàmm question mujj kii daal nee na yëngu si asamaan si la gént waaw yëngu de bu àndul ak taw baaxul de bu àndul ak taw baaxul bu dee ànd naag ndox nag ab taw mooy ñi feebaroon danañ wér si kàttanu yàlla ñun tàggu fi leen jox naa la seen jotaay jërëjëf
बोले